mbokk yeeg xarit auditeurs yi salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant boole ci di leen ziar di am mbégte bu baax a baax di àndandoog xale yu fashion yi di Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Ndoye Bane Mamadou Mouhamed Ndiaye ñoo ngi lay nuyu ci xalaas di suñu journal des faits divers fashion boy. duma nangoo day jël ndaare de. Da ngaa fashion moom. duma nangoo nekk bojo bojo. Da ngaa fashion moom. ba yaa ngi ci jàmm xaw ma bojo bojo xaw ma. duma nangoo jël ndaare daal yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax nuyu naa la bu baax a baax nuyu Mamadou Ndoye Bane. nuyu waa Sénégal. xam nga li nga kaki nii. fashion na li nga parfum fashion na li nga montre hublot fashion na yaa ngi ci biir Ndoye Bane. oui maa ngi lay nuyu. waaye di bëggee rek. waaw moom dafa fashion. li nga bleu. fashion na li nga dàll fashion na. mais kon gis nga ma de li nga jean fashion na. non wuy ma. ak wàññi ñaawaay bi aussi. non mais oui. c'est ça dóor verre yi. oui. waaye yaa ngi ci biir tàcc la booy maa ngi tàcc loolu waaye. déggoo ñu naan plus fort a gën fort. waaw. plus fort day mën fort. waaw moo mën fort foofu. yaa ngi ci jàmm waaw sant bu baax. naka waa Pire. waa Pire nga fa di les ziar sa boy yi dañuy finalu samedi incha allah sa final ba. invité ma. oui sama ASC bi. ASC invité ma samedi 30. invité naa la samedi 30 ci Pire ASC yaakaar ASC bu mag bi. mooy final waaw. mais ñambi ji. waaw kër gi la maison. waaw mais gis nga. non ñambi ji day ñor. mais xam nga Dakar fii dañ doon am problème ñambi buy ñor. mais ñambi ji jugee. Pire. ñambi Pire ji kër gi la maison. jëlul ndaare de. non ñambi jee raw nga naan lan. ñambi Pire moo raw. mooy yéen. rap wolof moo raw. ñambi Pire moo raw. waaw waaw. waaw oui. sinon lépp jàmm ASC yaakaar moo raw. maa ngi gërëm bu baax a baax ñooñu nga xam ne ñoom ñoo di suñuy partenaire rawatina aéroport international Blaise Diagne. di ñu gunge ci seen émission xalaas di gërëm bu baax a baax. diwlin Jador. ndax taxaw na ci waaye diwlin Jador li nga xam ni moom la def ci feetu fin d'année yi. kenn du moom ni nga xam ni noonu la taxawoo waa réew mi yëpp. wàññi njëkki ñëpp mën a jëfandikoo ci diwlin ji. di gërëm Touba Darou Salaam Karo. Touba Darou Salaam Karo nag dañoo dëgg-dëgg dañoo liggéey. Karo yi ba noppi nag képp koo xam ne da nga nekk ci maanaam ay mbir. di tabax ak yu ni mel. ñoom seen bopp dañoo pare pour gunge la. àndandoog yow jàpp ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi taxaw la. ba noppi boo amee ay chantier. ñoo ca gaaw. waaw boo amee ay chantier moom. ñoom ñoo ca gaaw. Mohamed doo wax. di gërëm bu baax a baax Motorola. xam nga Motorola moo ñëw ci foire bi fekk géant wu téléphone yëpp. waaw mu dóor leen pes. ñëpp tiit. biti mu loxo indi ay da leen a biti loxo. waaw mu indi ay stand yoo xam ne kenn mësu ko gis gars yi defe ne. waaw ñoom États-Unis la ñu ne. ñu daal di jël benn stand daal di jox Xumma et frère. waaw Biram Xumma. jël benn stand jox Jili CSB. muy doxal bu baax Jili CSB. KMC naka noonu. ma nga ca Badou Sakho Kër Nanding. toj foire ba ma nga ci kii pavillon orange la. non kenn du moom. waaw kooku moom Pablo Parcelles Assainies ak yiwte yaru. waaw Papalo. waaw Pablo. waaye waaye dafa yaru nag waaw te da cee yàgg. waaw kon toog moom doon naan. waaw mooy loo. ndox laa ko tuddee. waaye. Pablo ndox laa ko tuddee. oui. di gërëm espace téléphone bu nekk Tëngéej. Touba Darou Salaam nekk marché Alizé. Touba Darou Salaam xam nga ñoom it. waaw ay taalibe lañu. dañoo gaaw ci mais marché Alizé nag ak ñoo gaaw. waaw marché Alizé. waaw ñoo fi dàq liggéey. di gërëm bu baax a baax am na tamit foofa ca Baobab high tech. waaw boo rombee salle de vente rek sa gauche. ñoom it am nañu Motorola yu bees yi. ñoom Bas ak ñoom Kanji ñoom ñëpp ña nga ca. Express am naam sama waa ji. Express. waaw Express xanaa mooy sa sañse tey bi. tey li nga sañse non da ngaa fashion. non fashion pire. adduna bi soo ci nekkee. du da ngay dem TFM léegi. waaw foog gars yi xool la. bii nii de. da ngaa sañse. ay yow kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. way boo dee lépp lay depuis àdduna da waaw kuy dund daal defal yëfi kuy dund. wooy. waaw. wooy. nga dëgg yi kii di ñaw nu mu tëdd sa xaritu tailleur boobu. kan ci ñoom. bari nga ci kenn wax ma ci kenn rek. am na bari nañu damay bañ tudd kenn mer. man baan nee na booy dund da ngay def yu fi ko dund boo xasee ba dee. amatul ay katee ma ñawal ak ay kii ma ñawal de. sol ko fii ci àdduna gi moo gën a wóor. bala ñuy sori kii benn xale la bu am 12 ans fukki at ak ñaar ci la war a toll. ndeysaan ma nga ngaabu. Jibi Ndiaye la tudd. yaayam mi ngi tudd Awa Ndiaye. papam Saako Awa Thiam papam Saako Ndiaye. nee naan Dramé Escale la dëkk dañ ko joxe woon daara. kër benn sëriñ bu ñuy wax Mootu Dramé. xaw ma dafa réer xaw ma dafa daw mais daal dox na ba dugg ngaabu. ndeysaan téye nañ ko. waa ngaabu ko ay mbokkam wala sëriñam nañu xam ne Jibi Ndiaye mii doom ci Awa Thiam ak Saako Ndiaye.
dëkk Ndramé Escale. mi ngi foofu. dinaa fay communiqué bi. di nga fay communiqué bi incha allah. di ñuy waa Ziguinchor waa marché Tilène. ñoom Baye Sall ak ñooñu ñu ngi leen di ziar. waaw Zik. di nuyu sama benn boy nag boo xam ne moom la ñuy wax Ngaaka Blindé. waaw kooku sama boy la. waaw nekk na ci ay trouble fu mu ne nii waaye kooku sama boy la. mu nekk ci trouble mu bañ a nekk ci trouble. sama boy la Ngaaka Blindé. waaw maa ngi koy xalaat bu baax a baax a baax. yàlla koy xalaat bu baax a baax a baax teggi tolof yi yëpp. miinu ma ko mais boo ko gisee li ma njëkk a seetlu ci moom mooy reetaan bëgg na ree trop. waaw day ree rek. xam nga ñun banlieusards yi dañoo xaw a bizarre. day ree rek. waaw mais ñoo ngi koy xalaat bu baax a baax a baax booy Ngaaka. moom lu mu def ndog du wees boy la lu mu def. ndog du wees. waaw nee nañ dañ doon defar ay pour benn clip. dañ doon defar ay xaalis noonu. waaw. sa waaye la waaye est-ce que noonu la demee. waaw loolu lañ ma wax li ma liir rek. mais xaw ma nu mu demee. yàlla xam na ne xaw ma nu mu demee. ban xam nu mu demee xaw ma nag nu mu demee mais dama ne maa ngi koy xalaat. xam nga bon nit bu nekkee ci jafe-jafe. dañ koy xalaat mais xaw ma nu mu demee. waaw non dañoo wax après dañu jéem a xool nu mu demee. waaw incha allah fu ñuy tàmbale. du demee nara lu dul daal. waaw na mu demee woon. xam ne xelum xale la rek. waaw. fu bii nu bañ ci réew mi. dégguma dara. en tout cas. li nga bëgg doo ko wax. non man kay damaa tiit sax yow bi nga waxee man sama fit bi yëpp dem na sa waay fu ñuy tàmbalee. xam nga fii fan la baan na doxal wala nga doxal. waaw hôpital la mooy bébé. bi ma la doon wax démb. waaw. mère bi doomam di dem hôpital war a accoucher. ñu ne ko doom yi dañu faatu. waaw. boole leen laxas ne ko demal jëli kayit pour yóbbu leen suuli leen. waaw. mère bi ne mënul suul ay sëtam te du leen gis ndax daa sonn ci ëmb seen yaay. waaw. laxarte rek fekk kenn kaa ngi dund. moom mère bi ne woon naa la dinaa la indi xam nga lu nekkoon problème bi. hôpital bi mu ci tudd il fallait que ñu déggante ak ñoom. boobu ba léegi lu ne def nañ ko fu ne jaar nañ fa. hôpital ba bañ nañoo wax hôpital ba bañ nañoo wax. ki ngay war naa la waxaaram wala diw nga expliqué ko cas bi man la diw lii mooy suñu problème. bàyyi fa si numéro dinañ la woo. dañoo tànte bay bëgg a dee. léegi nag il faut que ñu informer Sénégalais yi. ñoom kilifa yi bu fekkente ne suñu appel yeggul ci ñoom. ñu woo ñu pour ñu leeral. information bu mel nii mënuñu koo tëye. est-ce que. déglul maire bi dañoo changé baat bi nag ndax day kilifa fa mu nekk. ok jox ñu. dama am cas boo xam ne sama doom la dal sama doom dafa tollu diggante muy ëmb ñu di ko toppatoo ba suñu borom dogal mu yëg na day matu ñu yóbbu ko hôpital bañ demee seen collègue bi génn seet ko muy hôpital Ndaamaatu ba ko seetee na def leen directement jànnatu ñoo am weer te fii bu fi juddoo duñ ko mën a denc ndax amuñu weer ambulance lañu booleel mu yóbbu ba ñuy dem ba ci yoon wi benn doom bi juddu andiwaale na bakkan ba ñu yeggee sage-femme bi dugg ci biir woo ki ay garde mu génn fekk ko ci biir daal di fab doom ji juddu dugal ci biir jubaliwut weer yi ñu ko war a denc da ko dugal ci biir teg ko fa ñëw ñu jël yaay ji nekk ci ba benn bi juddu booba nag juddoowul ci sama kanam waaye laaj naa sage-femme bi mu ne ma judduwaale na bakkan mu boole ñaar yëpp teg leen fa yóbbu ca weere de teg leen fa ba yàgg mu génn ne ma xale yi faatu nañu dama nga lijjanti kayit ñëw jël say xale bi ma waxee loolu nag ak bi ñuy lijjanti ay kayit ak ba ñu am kayit di lijjanti oto ba papa ji di ko yóbbu pour denc leen am na lu mat 3 waxtu ba ñuy yóbbu nag ma ne xale yi ba lañ leen a yóbbu naa leen xool ndax sonn naa ci bi ma làqatee xale yi ba xool leen fekk naa kenn ki jiitu ki ci des ñu ne ko ñàpp ci kawam tegale ko laxas leen ba ñu wokk koom diiru 3 waxtu am nañ ko ci laxas bi bi ma ko làqatee nag ki fi nekkatul moo féete kaw ki jiitu nag moom mi ngi dund te nee nañ ma faatu nañ ba noppi ba denc rek moo ci des bi ma ko làqatee ma fekk kooku di nooyi ñu yóbbu ko pédiatrie médecin bi seet ku ne mi ngi nooyi daal di koy dugal ci weer yi ki faatu ñu dem denc ko li ma mën a naqari ba tax ma di ko joxe ci émission xalaas kako doom sage-femme bi ko jiite xam naa ni mu tudd lii nag mooy li ma naqari ndax su ma neexoon dama leen di yóbbu yoon ginnaaw yóbbuma leen yoon nag dinaa ko wax ci émission bi ndax buñ ko déggee soppi seenu doxalin ndax métier mënu ko suñ mënoon seen métier xam ku faatu lu tax ñu ne ma faatu na ba noppi ma laaxal ci ko fekk faatu kon loolu mooy mënuñu seen métier te suñ ko yàggee defit danañ am ku leen yóbbu yoon bu soobee yàlla ndax duñ leen bàyyi nii rek bokk na ci li ma gën a naqari nag bi mu amee doom ba noppi tëdd ci taaba ji ne leen damay miir sage-femme yi ne ko yaa xam mu wëlbati ko na tàcc ci suuf fa la tëdd ba gynécologue bi ñëw fekk ko fa
ni kii lu muy tëdd fii ñu ne ko kooku daal réew mu daane boppam gynécologue bee ko yee yéegal ko ci lal bi jébi dagg gynécologue bee ko ñaw nii la waa Jannatu nekkee ñun. yow lii daal waa hôpital ba nanguwu ñoo wax. jotuñu leen de. nanguwu ñoo wax. jotuñu am ne comme maire bi moom moo leen baal. waaw xam nga loolu mënuñu ci dara. mais bul yaakaar ne fii la yam de. xam nga kilifa yi yor wàllu santé ci réew mi ñi ngi déglu. li nga déggaane leneen topp na ci. mais gone gaa ngi dund ba léegi. ñoom ñaar ñëpp faatu. après la mujj na faatu après la faatu. am imagine toi xale buy dund nga boole ko ku beneen xale bu faatu lëmas leen. bu ñu laxas dëgër leen pendant 3 heures de temps. jox papa ji këyit ne ko dama lijjanti papier pour mën leen a dem suuli. maire bi mu ko laqatee ci la gis ne kii ci suuf mi ngi dund mais ki ñu teg ci kawam dafa faatu. mu génne kii dund yóbbuwaat. waaw ñu dugalaat ci crèche bi. fa la des. loolu yéeme na non. day na war de. maire bi bàyyi na noonu de. waaw mais xam est-ce que nga ñun waa réew mi waroon nañoo bàyyi noonu. xam nga maire bi dafa am ci kii bu mu bokk. am yoo xamante ne kilifa la. voilà mi ngi noonu boo gisee ñu changé baat bi. duñ la wax turam. dafa am fu mu bokk. kilifa la. xëy na peut-être noonu la ko bëggee noonu lañ ko koy defalee. mais autorité yii. pour ñiy jiite hôpitaux yi. waaw ñuy ñëw di xool di toppatoo nit yi te ñu respecté nit yi nit bu amee bu amul nit la. hôpital bu jànnatu la ñëpp a ngi laaj fan la hôpital bu jànnatu la. jannatu fu mu nekk. Touba waaw. ah mais ñi jiite hôpital ba nañu toppatoo loolu. waaw loolu de. nit bu amee xaalis ak bu amul xaalis nit la. loolu dinañ yëngu. dégg nga li ma la wax. dinañ yëngu dinañ nit yëngu. bu amee. ak bu ñàkkee. ah. nit rek la. nit yi dañ leen toppatoo. waaye boobu si ñi fiy suul te deeguñu bari leen de. waaw moo tax dëkk bii. Souleymane Faye nee na bàyyi leen di gaaw a suul. waaw. xam nga boobu way waaw. dégg naa ko rek. bàyyi leen di gaaw a suul. yee tax. paa am na paa bu xamoon dañu ni dee na paa tàmbalee baas bay bale mbedd mi ñu yóbbu ko hôpital docteur bi ni leen kii deewul mu fexe ko ba yee ko ruy la njëkk a laaj de may leen ma ruy ñu may ko ruy mu naan ba màndi indiwaat ko ci kër ga ñu tekki baas yaag yëpp. booy bi immigré woon ñu koy dëjal mu woote ne yegsi na. waaw. gars yi dañoo gaaw gars yi c'est que Sénégal. c'est comme si ñun dañuy xatalante suñ biir moo tax kuñ gëj a dégg rek ne faatu na. ñaata yoon laal di wax laal wax naan la bëggante wuñu. non mais lii ça n'a rien à voir mais ban ñii dañu nekk gaaw. ci hôpital bi. xanaa xamoon ni dañoo war a di dawal yërmande xëy na pression bëri na seen kaw malade yi bëri nañu. bu doon réewi tubaab bi la ñuy def yëpp circuit yëpp duñ fa fanaan duñ fa yendu. ñi def yi yëpp du début à la fin duñ fa yendu. en tout cas de. mais hôpitalu jannatu mosu fee ñëw. ñaata yoon. waaw tamit jannatu tamit nañ ko toppatoo. non li kaawu jannatu di ñëw xalaas moo ëpp li nit ñi dem jannatu. ah loolu nañ ko toppatoo waay. directeur ba na góorgóorlu nag. ci ah personnel directeur u ba. jannatu maxwa du noonu la. waaw ah hôpitalu jannatu na góorgóorlu waay. yii day gàkkal der hôpital bi de. waaw day góorgóorlu parce que day léeg-léeg nga dugg naan di nit dafa feebar na leen ko yóbbu hôpital du ñu ne bu ko fa kenn yóbbu bu ngeen ko fay yóbbu mu fay des. waaw négligence bi moom. xam nga bu ñuy góorgóorlu di wax ay couverture maladie universelle wax ay soins gratuits des enfants nangam sangam ay sa yëpp ñu koy def fekkee ñoom fa ñu war a defaree fa la ñuy yàqee donc politique santé bi ñuy wax ci réew mi du sori. problème mu nit la. Xëy na luñ fi mënti tegit defit bërki dem kaaru Dakar dem di kii Sénégal dem di kii jógee Ndar di ñëw. benn femme da ciy dugg war a wàcc Tivaouane yor ñaari doom ak ay bagages. chauffeur bi lànk ni du ko wàcc Tivaouane romb Tivaouane ñëw ba ci contournement Thiès bi ca àll ba foofu. clients yi nekkoon ci biir ñoo ko indil problème mu wàccee femme bi foofu ay 17 heures. waa ñi ci biir car bi ñoo ma woo expliqué ma affaire bi ma woo seen patron ki nga xam ne mooy directeur Sénégal dem dikk. am na koo xam ne moo waa ji vérifier affaire bi mu doon dëgg. mais dem bi ma laajte dégg naa chauffeur ba dàq nañ ko. moo ko def patron yi ci boppam laa woo mun ma kooku. nit ñi avant muy eski Dakar dàq nañ ko. li ma lay wax rek la nit la da nga koy respecté ku mu mën a doon. ah oui da ngay respecté nit ki. ah oui ku mu mën a doon. nit ñi mënuñu tey ji indi ay car defar ay tali jéem tout ba pare jël benn chauffeur mu bëgg a yàq lu lépp. wala nga jël benn infirmier mu bëgg a yàq liggéeyu gaa yooyu loolu baaxul. le respect de son prochain nit nu mu mel ak ku mu mën a doon
bu amee darajaak bu amul daraja bu amee maxaamaak bu amul maxaama da nga koy respecter le respect de son prochain nit ci dañuy respecter ñi ci des parce que nga jël ko dir jëm ak moom romb Tivaouane jëm ak moom ba contournement ba mu war a dëppaat ak xale yeeg bagage yi. ak xale yeeg bagage ñu doxal c'est abusé fu ñu jëm yaayi baan ji dañ ko agressé. balaa ngay dem ci yaayi baan ji ñu agressé sama xarit Éric Senghor dañ ko agressé Éric mel ne kooku luñ ko def baax na. non Éric Senghor dañ ko agressé bu Sonatel. waaw luñ ko def baax na. non oui ma ñaari boy yu yore scooter suba teel mu génn 6 heures du matin génnee kër ñaareel bi war a dem fële war a dem liggéeyi génn taxaw rek ñaari boy yu yore scooter attaqué ko vr Éric daw pis daanu waaw sël mu ci suuf si non bàyyi li ngay wax mëq ci suuf si booy yi ñëw tiimale ko ay jam xam nga nu may def. jël sac bi jël portable ya dem ay yow Senghor su ko ndee la kon de lor nañ ko. rey nañ ko da ngay ñëw match rappeur mbalax maan mu teg la ci banc ba match bi jeex doo dugg luñ ko def baax na bàyyi may football. non agressé ba dajaloon booru CTO match jeex. ñuy rawaas ba ñëw est-ce que ci ba ndeg waaye grand bar waaw mais baan teggil sa tànk ci xalaas bi teggil sa tànk ci toolu ko laalee suba yéen lay xëyee de daal damay romb ni yor seen i affaire yor seen i jaasi waaw match ñu def seen chémol noonu di daw. boy kay ñi ngi noonu. maire bi loolu lañ ko def maire bi fajar la jëw ànd ak ay njabootam arrêté taxi. agression fajar. waaw kii tamit ki fi ñëwoon ak scooter yéen a ngi koy fàttali. waaw dawal scooter am yéeg ci pont romb foire bi yéeg ci pont foire bi. beneen scooter topp ko. beneen scooter topp ko bëmax ko mu daanook scooter am. fàtte ngeen xalaas boobu tam fi ñëwoon. waaw acca dollil ma. kii fajar la jóg ànd ak njabootam arrêté taxi war a dem xombal xooma. bi mu arrêté taxi waxaale ak taximaan bi pour mu yóbbu ko ci garage ba ndekete taxi bi mu jël am na ko toog ci ginnaaw làqatu ñu yàpp ko mu dugal bagage yeeg yëpp bi mu duggee ba toog taxi bi départ ci la gis ne am na ponkol mu ne ci ginnaaw. mais loolu taximaan bay complice. waaw ñuy waxtaan mu naan ko yow ndekk am nga mun ko maire daal kii client ngay client incha allah di nga dem bi ñu tegoo ci tali bi nag ba pare maire bi agressé nañ ko mais cooki na ak ñoom. ba blessé ci kenn Mohamed doxalal. jaase dama dañ maa agressé barki démb samedi Malika benn borom taxi zone noire mooy rob ñoo jóg ay 3 heures di dem marché lu ma Touba Toul dépassé na tuuti sax ma sama waa kër yi ne ma kee taxi la ma ne ko taxi mu arrière ñu ne ma foo jëm station Kër Massar mu ne ma 500 la ma dal di ñu ko waa taxawal ubbil maal bi mu bul laal maal bi ñëwal fii maal bi mu ubbeeku ma jël bagage yi dugal si ñu ubbi buntu ginnaaw moo dal di dugg nekk bi may dugg am na ko nekk ci kanam man xooluma ko sama waa kër nañ gis nañ ko waaye man gisuma ko daa sëgg bi ma duggee diggante fi ma duggee ak mbaaru sëñ Touba oto bi xaw naa ko foofu muy daw yu metti yu bon sax ma ne ko sëñ bi defal ndànk jigéen nga yëpp te sama bagage yi dafa am ay verre te bun nga maa gaañ defal ndànk mu ne meer man xaw ma yoon bi waaye war na yoon bi rek ma ne ko sëñ bi boo demee station Kër Massar nga may ma bu mu ñëwee ba station Kër Massar rek ñu burle oto bi bu xaw naa yenn foofu sax ay nit ma ne ko yow defal ndànk sëñ bi yow ni ngay def moom mu ne meer defal ndànk rek fekk avant boobu nee naa ko yow ba ma duggee ba gis nit ki ma ne ko yow ndeke yow dangaa yeb client mu ne ma yow meer toogal rek dangay dem kii client la day dem toogal rek bu soobee naa la yóbbu fi nga jëm di daw ba ñu jubee garage waa ji toog ne ko baaxul de ma yaakaar ne si oto bi la moo tax mu ne baaxul nekkati boobu ñaari oto moo topp suñu ginnaaw dafa naroon jàdd boobu mu continuer gën a yokk vitesse am nag di daw ba ñëw jéggi raay bi bu mu jéggee raay bi tuuti avant mu yegg si camion yi suuf yi gaari foofu mu dal di taxaw bu mu taxawee mu ne kooku ne ko looy taxaw mu ne jox ma clé bi damay wàcce verre bi boo ko yëkkati clé bi di ko jox jëlaale paaka tourné rek jàkkaarloog man jël paaka bi ñaar ma ko lii ma mbas mu daldi ko mbuus yi ma yore woon ak saak yëpp mu bëtt leen pare dal di man ñoo commencé xoj ma bif loxoom téye paaka bi mu ne ma meer bàyyil ma ne ko duma bàyyi lan la mu ne ma jox ma li nga yor ma ne ko man yoruma dara mu ne ma yor nga xaas jox ma ko ma duggal sama loxo si jagat bi ma yore woon génn xaas bi 7600 ne ko man de lii laa yoruma dara mu jël loolu dugal ci poosam dal di wàcc oto bi ñëw di xëcc buntu ginnaaw bi ma dal dina chauffeur bi yow kii mi ngi may agressé di ma sonal doo dawal oto bi ngir yàlla nga dimbale ma ngir yàlla mu ne yow ñuy def noonu maa nga mu ànd nga naan ma bàyyi dimbale wuñ la jox ñu li nga yor mbaa ñu def noonu ko man yoruma dara li ma yor jox naa leen ko yoruma dara bu mu xamee damaa nar a cëppeelu rek mu avancé oto bi sama tànk baa ngi diree ko ci kaw tali bi muy daw ak man aw national bi yoonu rond-point Kër Massar aw Kër Mbay Fall aw Grand Mbaaw
dem ba Zac Mbao dugg noonu ci biir tali boobu noonu jéggi raay bi dem APS bi ba ma demee ba jéggi raay bi bu ñu jéggi raay bi maa ngi seen ay xale góor yi toog noonu ma ne sama xel man de kon dinaa sauvé ba ma ñëwee ba jub xale góor yi ma ubbi buntu bi sànni leen kol gi ma yore woon yuuxu ne leen dimbali leen ma ngir yàlla ay agresseur ñoo ma yeb te dañ ma rey xam fu ma jëm daw leen topp ma ñooñu taal mo te daw topp ma ñuy daw di daw ba jub APS ba ñu seen xale góor ñu daw tourné waat dugg ak man si mbedd àll bi ñu ñëwee ba ci biir àll bi seenuñu xale góor yi ñu daal di arrêté oto bi jóg nag ñëw xoj ma fekk xeex naa ak ñoom ci biir oto bi yëpp maa ngi xeex ak ñoom kenn ki dama kaa dóor ba gémmiñ gi yëpp toj chauffeur bi ma mujj jóg ñëw nag di ma dóor bàyyi benn loxo bi ci baar bi bàyyi benn loxo bi ci man di ma dóor sama bopp bi dóor fu ne dóor nañ ma ko gaañ nañ ma moom léegi bañ ma ne làmb nañ ma nag ba rek caméra bi nag ñu ne ma léegi dama leen di jox caméra man leen dama leen ko jox bu ñu gaayee nag ñoom ñaar ñëpp nag ñëw xaj ba dañ may rey man leen yéen lu ngeen bëgg ñu ne rey la rek mbaa nga jox ñu li nga yor man leen léegi bu dee ngeen maa nar a rey taxaw leen ma jox leen ko jàpp ci yàlla waaye daayal ngeen mbër de daayal ngeen nag ku nangoo liggéey koo xam ne njabootam rek moo ko tax di yeewu heure bii dem di wuti lu mu leen jox waaye nag dinaa leen ko jox waaye xaas bi leew na ma doom góor joxuma ko jigéen joxuma ko ngeen ma nar a toroxal nag dinaa leen ko jox ma tekki caméra bi jox leen ko ba ma leen joxee caméra bi rek lañ ma bu ma liñ may bu ma xee rek moto bi yegg si ñu taal oto bi daw ñooñu daw bay bëgg a dee gisuñu ko ñu wàññeeku ñëw ne nañ dem ci meer bala ñoo gaañ meer bi buñ ñëwee fekk ma toog ñu ñëw laal ma fekk xam naa bu yàgg ñoo ma ñëw yëkkat teg ma ci seen moto bi yóbbu ma ba seen bitig ba teg ma fa kenn ki gàddu bagage yi mu wàcce ma pare dem jëliwaat ko yor bagage yi ñu ñëw may ma ndox ma naan pompal ma deret yi ma sàng yëpp wax dëgg yàlla yóbbu ma ba ma ximmali ko yóbbu ma ba national wutal ma oto fekk dama doon dem xombal tubaatu laa doon dem luuma dal di ma dugal oto jox ma 4000 paas ndeysaan ñoo ma meer am paasal boobu yoruma dërëm dinaa yàlla ñoo ma xeetali ñoo ma suturaal waaye nag man bëggoon naa nag ngeen dimbale ñu ndax ñun suñu Malika bii ñun liggéeykat lañu te amuñu heure bu nekk la ñuy jóg te amul fenn foo xamee ne boo jógee doo gis ko la dimbali kenn gardewul garde ñee doo leen gisoo benn homme de tenue si tali bi lu tàmbali Malika ba Zac Mbao te sama maag benn homme de tenue si tali bi xam nga ne loolu neexul sonn nañ trop moo tax daal ma ne lii daal moom il faut ma wax ko nag Ndoye Bane nga dimbale ma si yóbbu nañ sama 300 000 yi 2300 moo ci manqué 2300 moo ci manqué yoruma dërëm dóor nañu mooy bëgg a dee dama yóbbu hôpital sax aw ma ko maa ngi ni damaa tëdd barki dem ba tey sonn naa lool maa ngi jéggalu nag di leen baalu ak jërë ngeen jëf. taximan bi xam na mi ngi koy dégg de. bañ mi ngi ci dégg. mais loolu seen dilu bopp la. ndax gars yi nañu bàyyi kooku du vrai taximan de. genre bi siiru la. wala ku sàcc taxi def ci njombe loolu ba pare dellooje ko. Alaaji Cheikh Diop. nee na ma wax la ni taxeem ba feeñ na. waaw Cheikh Diop. waaw taxi nee na ma wax la ni taxeem ba feeñ na. jaajëf booy bi da koo xoj. dafa xoj waa ji mu joxoon taxi bi. teg ko paaka. waaw wàccee ko taxi bi. jël taxi bi. taxi bi mi ne xaw ma daal fan la ma wax la feeñee. nee na ma fekk na ñu koy waaj ñu benn waay waxaale ci taxi bi ba koy waaj a jaay. est-ce que. mais taximaan yi tamit ba ñuy def attention de. xam nga léeg-léeg nga dégg nit ne sàcc nañ sama taxi mais retrouvé naa ko tel endroit. waaw dañuy sàcc taxi bi def ci comme bêtise bu mel comme lii ñu def dam bi. gaare ko fenn dem seen yoon. ëpp na waaw. xam nga taximaan yu ci bëri dañoo xamante dañoo miinante moo tax sàcc taxi day gaaw a feeñ. da ngay romb sa copain. mu ne romb xàmmee taxi romb naa sa oto waaw. romb naa sa oto mu jëm boor bee. te gi nga taximaan yi vrai taximaan yi. fu ñu gaare fu ñu amee problème yeneen moromu taximaanam yëpp dañuy ñëw gaare ci wetam. dëgg la jàppale ko. dëgg la mooy vrai seetloo taximaan moromu taximaanam rek la nangoo wecci. voilà vrai. tey boo taxawoon ci tali bi yor 5000 ne kaay wecci taximaan dañ lay romb góos ak droite. dañuy bañ nga jox leen faux billet. non billaay. xam nga amuñu détecteur de faux billet. dañuy bañ nga jox leen faux billet. lu doy waar ngi noonu. waaw acca bismillah fu ñuy jeexale. kii dañ koo soode. soode. waaw. yow gëj naa dégg soode di. ebu yante comme niñ koy waxee. waaw. waaw dañ koo soode. mbaa sottiwuñu ko dawlin lañ ko sotti. wuyooyoo. ndox bu tàng la. ndox bu tàng la mi ngi noonu. waa lii mbaa jàmm la. yéeme na de. lii mbaa jàmm la. yéeme na lool. lool sax lool. waa lii fu ko nit di waxee. lay génnee photo yi. waaw xanaa fii ci réew mi xanaa. ñu jox auditeurs yi. acca bismillah ñu déglu. waaw ñu déglu. ñoom ñaar dañu amoon problème ñu xuloo bi ñu xuloo ba jote si ñu daal di tongoo du ñu wax léegi nag avant ñuy tongoo xale bi fekk moom muy tongoo añ mu jël ndox def ko si diwlin bi mu tegoon
yaram bi daal di lakk moom mu nëbb ko bi mu ñëwee fii si kër gi man ma wax ko yow lan moo la lakk ni mu ne dama doon rosi léegi moom mu bàyyi loolu faju benn noppi léegi doomam bu góor bi dafa amee asma xale bu jigéen bi di ko dóor fekk sama kii bi dem rooti mu daal di wax ak màggu soxna Puy nekk dama bëgg nga wax soxna Puy na bàyyi sama doom bi muy dóor parce que xale bi dafa am asma dafa feebar may forcé muy jàng médecin yëpp dafa feebar xale bi tudd soxna Puy mu ne ko man soxlawu ma xale bi yow laa soxla ñoom ñaar ñu songoo xeex bi pare moom sama kii moom ndeywalti pare ci affaire bi di sang doomam bi muy sang doomam ndekete soxna Puy dugg na ci biir ba teg ndoxam bu tàng teg ndox bu tàng bi ba mu baax gaz bi noonu tuuti soxna daal di dugg jël marmite bi ak morso kii ko ndey walti xëpp ko ndey walti yaram bi daal di lakk soo deka loolu man la tantam maag yaay ma bokk ndey ak ba yaayam dafa teel a gaañoon maa ko yore ba maye ko mu sëy ci kër googu jëkkëram nag nee na moom vraiment bu doon sagom daan ñu yar xale bi loolu la jëkkëram décidé papa ndey waltu si nee na moom du bàyyi ma ndijaayam ñëpp nee nañ daan ñoom duñu bàyyi parce que lii moom vraiment dafa métti parce que comme que njëkkoon na ko tenté soode te loolu kooku faj ay def ay soin boppam faj yaramam ba pare nëbb affaire boobu moom mu ba xalaat ndox sotti ci xamuñu bu ëllëgee aussi ndax du jël paaka sax jam ko. affaire bi métti nañu trop parce que affaire bi vendredi la léegi bi mu nekkee vendredi samedi foo dem te defoo médical bi plainte bi du nangu ñoom duñ la mun a bind plainte parce que dem nañ ba fi ñu bind plainte bi nee na il faut ñu def médical bi ba pare door a am plainte bi. xal bu ndaw sax bu la lakkee mu metti waxatuma la ñu baxal ndox muy bax ñuy fayee ka baxalaat di fayee ka baxalaat ba mu ñor ñu jël ko di la ko sotti jëkkoon na ko sotti dawlin nag moom mu di ñu ko nëbb léegi nag ba lii amati. mu sotti ko waat ndox bi te li mu def nii neexul jëkkëram neexul benn mbokkam ñun nag ñoo jóg pour faj ko ak nuñ ko mën a faje ak kuñ si mën a dimbali ak kuñ si mën a jàppale parce que métti na trop. waaw affaire mbokk yooyu dañ koy jël ñu tekk na le jëkkëram ci boppam nee na carrément moom mënul def plainte waaye ñun buñ defulee plainte ba bis bu muy dee sax du tàlli ñun nag bu même bu jëkkëram waxoon ne nañ ko baal ñun duñ ko baal dañuy demanteeg moom ba yar ka ba mu xam ne moom li mu def ni baaxul baaxaalewu dootu ko defati ba keroog ba muy dee dootu ko mësatee def ba keroog ba muy dee duñ ko bàyyi tey duñ ko bàyyi ëllëg comme yaayam dee na rek da koy def lu ko neex ñun ay tàntam ñooy taxaw def ko lii yoon def duñ nekk di fayantoog moom de waaye dinañ ko yar si yoon ba mu xamante ne teg ko ci yoon ba mu xamante ne dëkk bi am na loi parce que yaayam da koo fal rawale ka ki ñu soode moom suñ doomu rakk mag bi moom muy kër jëkkëram kii ko yar muy suñu mag saay bu xëyee day dem yóbbu ko hôpital ñun suñu liggéeyee ba wàcc dañ ko fay fekk léegi lañ ñibbise ñun si guddi gi bu jigéen bi ko soodee nag ñun xamuñu fan la dem parce que bi mu ko soodee ba ci ëllëg sa affaire bi si la gën a mettee ñu nekk hôpital si la jëkkër ji ñëw nañu carrément xale bu jigéen bi rawale nañ ko si la papaam jógee Mbuur ñëw di jooy mbokk boo ñu ko parce que ki la def nii tey bu la jekkoo mun na la rey. image bi fexeel ba bu ko def ci page xalaas bi. parce que musuma gis lu méttee nii. waaw lii moom dafa yéeme. ci àdduna bu ko def ci page xalaas bi musuma gis lu méttee nii ci àdduna. lii dafa garaaw lii moom. ndox mu tàng piir nopp yaag yaram yaag ween yaag yëpp a lakk lii moom. Mohamed. waaw lii moom jéggal ko ñuy xool. jarul dugal ci page xalaas. lii dafa ëpp de. ay kon nañ ko tëye. waaw lii moom dafa xeet yi moom nañ ko booleeg 2017 rek mu dem. waaw na dem. raxas 2017. waaw raxas ko ko raxas mu dem. oui ma. non Mohamed. waaw lii ngeen mujjee. daf maa gaañ. lii moom nañ ko fi yemale rek. yéeme na de. ay kon nañ ko fi yemale rek. su subaa ne lay dil Daba Diop xam nga indi woon nañ fi Daba Diop defe naa. ama sa fee ñëw. Daba Diop. Daba Diop waaw. ci Facebook bi am na ko ci tudd Daba Diop. waaw. xale yi jigéen ñi dañuy wax ak moom ñu yaakaar ni jigéen la. fekk góor la te du benn góor groupe la. benn gang la. dañ lay gis di waxtaan ak yow ba yàgg mun la yow de danga maa neex looy liggéey ngeen di waxtaan xam nga jigéen ñi dañoo féex. ba yàgg mun ko yow de ci loo ne mun ko man de maa ngi ci mbaraan bi kee di ni ko maa ngi ci commerce bi. mun ñu dem ba yàgg mun ko dinaa la may sama benn ndijaay. fekk ndijaayam ji moom mii. moom mi wax ak yow. moom la.
waj Samba. daal di ngeen joxante numéro. gi di wootante ba yàgg mun la dinaa la seet si. mais premier jour ba mu seet see ndaw si. maanaam Daba Diop. moo ko présenté ndijaayam Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye wax a wootanteeg ndaw si ba miinanteeg moom seeti ko këram. ba mu toogi ci biir këram ndaw si recevoir ko may ko ndox mu sedd ñiy toog di waxtaan ndaw si dem di indi ndox mu sedd bi ci diggante bi bàyyi fa posetam waa ji ubbi poset bi jël ci 200 000 toog. min ko ni leen ndox mi mun naan ndox rek tàggoo ni maa ngi ñibbi. oui ma dagg ko foofu. ñu dagg ko foofu. Talla Seck ca Cameroun mi ngi lay nuyu. Talla maa ngi koy nee na yaa koy daaneel. dagg ko foofu. Talla Seck Cameroun. waa Cameroun ñu ne. li déglu en direct. nel baan nañu wàcc. maa ngi koy ziar bu baax sëñ Talla xam nga mu xamit lu ma lay may nga yóbbu ko ma dagg ko fa. xam nga te ma joxe film bi man xam man damaa rataxle. comme xam nga ko baax na. waaw dama ratax xam nga. ndaw si ñu def loolu. bi mu demee porter plainte. gars yi kiiwuñu ko. moom moo def enquête am ba jàpp waa ji. côté Abbas Ndao. waaw bu leen joxe film bi yéen tamit. kon baax na Talla Seck moom ñoo ngi koy gërëm ca Cameroun Assane Diallo dafa réeral permis de conduire am licence su taxeem bu nekk ci turam carte grise am ak livret am ak droit de stationnement am ak assurance am nee na ngeen dimbali ko moom taximan la ci la yaakaar ngir yot si njaboot gi bubs dimbali ma la Assane Diallo wax ko ci rajo bi bubs dimbali ma ku for ay papier. papier taximan. ak livret ak yooyu dimbali ñu rek indil ko Assane Diallo. wóoy Assane Diallo waaw. baax na jërëjëf baax na merci beaucoup. jaajëf ñoo ngi lay gërëm Mamadou Mouhamed Ndiaye ñoo ngi lay gërëm Boy Mot